asalaamaaleykum man la sëñ Khadim borom réew mi di nuyu waa diaspora bi ak askanu Sénégal gi yëpp di leen wax ni dañuy yëngu ci bépp ñaan moo xam nga soxla zulmaniya moo xam nga soxla nuuraniya di leen wax ne dëkk bi dafa jaxasoo jug leen ci dëkk bi ñag leen sëñ uti leen kaaraange sang leen yaram yi samp leen fii nii képp ku ne la man du ma dem ci sëriñ fekk na bu guddi jotee mu taal otom uti fu mu jaar man Sénégal yeewu leen dëkk bi ñu nekk nii dafa jaxasoo te dëkk bi dafa lëndëm gis ngeen xew-xew yi fi am ñun nag lépp lu waay soxla ci li nga xamante ne moom mooy wàllu ñaan moo xam ci biddiw bi la moo xam ci wërsëg bi la moo xam ci seet la moo xam nga bëgg a xam say sarax moo xam nga bëgg a tettal moo xam nga bëgg a samp moo xam nga bëgg kaaraange moo xam nga bëgg lépp wala tamit seytaane jàpp la wala tamit jinne jàpp sa doom wala seytaane wala ngelaw bu yàgg bu la dugg wala nga xamante ni yaa ngi jàmbat hémorroïde bu metti wala ndoxu siti boo xam ne day metti contacteel ci numéro yi nga xam ni ñu ngi ci suuf écran yi incha allah ci kàttanu yàlla di nga tombé ki nga xamante ni moom mooy sëñ Khadim borom réew mi yow mi nga xam ni da nga nekk ci club bi nga xam ni da ngay football yaa nga nekk Europe yaa nekk foo mënta nekk ci diaspora bi ak foo mën a nekk ci Sénégal mais yëngu ci wàllu football incha allah yow tamit bu fekkee bëgg nga ci li nga xamante ni lu la jëmale kanam la wala bayre boo xamante ni da nga bëgg foo dem rek nit ñi sopp la jox la bopp ànd ak li nga xamante ni moom mooy kaaraange ndax boo ne bayre ja nee na boo ne bayre ne kaaraange kon tamit bëri na ci loo xamante ni bu fekkee tamit ay cat wala lamine soxla nga ko wala li nga xam ne day aar sa njaboot li ci mel ni tout tànk yi nga xam ne dañuy tiit guddi wala li nga xamante ne maanaam ñoom dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe wala tamit di jànkonteeg seen wàllu njàng ay jafe-jafe li ci mel ni kiis am na fi lu ci mel ni big bi nga xamante ni examen ñi nga xamante ne ñuy def bac tamit bàyyi naa leen xel ñi nga xamante ne ñuy def tamit ñi nga xamante ne moom mooy BFEM bàyyi naa leen xel ñi nga xam ne dañuy def tamit sixième bàyyi naa leen xel kon sama gars yi maa leen di nuyu di leen ziar di leen wax ne leen sëñ Khadim borom réew mi fii ci Jàmbaarloo TV képp ku ko soxla rek mën nga ko contacter ci numéro yi nga xamante ni moom mooy si suufu écran bi bañuñ ci li nga xamante ni moom mooy lenn rek laa xamante ni de mooy li nga xamante ni yàlla def nga laaj ñu dara loo xam ne nekkul ci suñu dënn bu boobaa tamit dinañ la wax ni la loolu new fi dama nga wuti ko feneen waaye lépp loo xam ne ci wàllu ñaan la wala lépp loo xamante ni ci wàllu liy jëmale nit kanam la wala yaa xam commerçant nga yow mi tijji place yaa xam yow mi siiw ba ñëpp di la tar yaa xam yow mi musicien yaa xam yow musicien buy waaj a jóg yaa xam yow ngay bongo maan ak koo mënti doon bëgg li nga xamante ni géew boo dem mu neex loo def mu neex loo def mu saf gaa yi dama ne leen daw si leen ngeen ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sëñ Khadim borom réew mi incha allah ci kàttanu yàlla dinañ la ci defal li nga xamante ni moom mooy sangat bu doy waar dinañ la ci defal ubbeekaay bu doy waar lu ci mel ni jaaro bi lu ci mel ni tamit am na yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy liggéey ci li nga xam ne moom mooy deru gëléem yow mi nga xam ne rab daf la jàpp mu mel ni li nga xam ne mooy faru rab yaa ngi koy faju fu nekk wérul yow mi nga xamante ni da nga tëw am doom yaa ngi faju fu ne wérul contactel ki nga xamante ni moom mooy sëñ Khadim borom réew mi naa leen ci defal li nga xamante ni askan bu doy waar yow mi nga xam ne sa cosaan daf la réer wala say papa bàyyi woon fi ay cosaan wala sa maam bàyyi woon fi ay cosaan wala nga juddoon ci kër gi nga xamante ni dafa amoon ay cosaan yow mi nga xamante ni say cosaan daf la réer wala nga doonoon koo xamante ni sa papa maam bàyyi na fi ay mbir maa ngi lay ñaan nga contacter ci numéro bi di leen wax ni alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh jërë ngeen jëf ngeen jëf mbokki Jàmbaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaante tey nag dama ñëw doxantu fi nga xamante ni biir Kër Massar ñëw jël si benn xale benn champion benn yaakaaru làmb ñu koy wax Damel di Kayor mu war a bëre le 5 avril fële ci arène nationale kan moo ko tëgg Amadia production moom moo ko tëgg ñu ngi koy wax amateur yëpp di leen ko yëgal Amadia nekk koo xam ne saa yi tëggee amateur yi dañ ciy gis seen bopp champion maa lay nuyu di la ziar. maa ngi lay fay Ndiaga di ziare sama gaa yëpp ñuy teew fii ci jataay bi. fi ma la fekk fan la. fii mooy cité comico ci mafia café gi. mafia café gi. waaw. ñëw naa fekk sa gaa yi yéen a ngi wàcc ndogu dafa mel ni chaque année bu jotee ngeen def dajale génne seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di joxe ndogu li di ko jox ñi nga xamante ni ñoom la ndogu di fekk ci yoon bi n'est-ce pas noonu la demee. waaw noonu la demee fii mooy daaray Baye Fall yi quoi fii la ñuy nekk di préparer ndogu yi Baye Fall ba fi jaar rek ñu jox la sa cër ci ndogu yi. préparation combat bi fu mu toll. waaw préparation combat bi ñoo ngi ci préparation bu métti. ñoo ngi pare lépp ñoo ngi pare contact yi. ñoo ngi ci entraînement yi ñu ngi ci boxe bi ñoo ngi ci lépp di pare. xam nga ki ngay bëreel est-ce que. non xam naa ko nii rek. nan la tudd par hasard. nan la fils de Ramdan. dafa fils de Ramdan. waaw fils de Ramdan muy combat boo xam ne yéen ñaar bi ngeen ñëwee arène nationale
xas-xos loo ngeen coow li daal di bëri biñ taxawee photo yi di wër ci réseaux sociaux yi ñëpp dañ na lii combat jànk la combat gladiateur la est-ce que xam nga combat bi dayo bi mam waaw xam naa combat bu baax combat bi dama nekkoon ci yoon arrêté woon dellu siwaat ci làmb ji war a wonewaat sama bopp moo tax man bi mu jëlee combat bi dama cee kontaan trop waaw dañ see kontaan waaw mais est-ce que xam nga bu baax adversaire bi ngay bëree non adversaire bi moom soxlawuma koo xam man li may yóbbu man moom ma concerné mais moom li muy indi man concerné wu ma mais lan moo tax concerné wu la non damaa xam ni man li ne fi man laa xam mais soxlawuma moom li may xam lu ne ci yow nga xam xale bi ngay bëreel xale bi gën a naqaree bëreel moom lañ la jox parce que dafa nekk mbër moo xamante ni jox nañ ko 4 adversaire ñu delloo avance am yow nag yaa ñëw jël ko ah mais loolu day tax mu neex rek kii wut fu mu fanaan ak kii wut ku ko wéttali moom tëjal bunt bi du leen tàqale yaakaar naa ni déedéet ah parce que loolu ngay wax noonu man moo nekk ci man proposé nañ ma 4 combats ñëpp bu ci nekk échec moom mu ñëw moom tamit nangoo jël avance bi kooku kay dama ko ci sant di ko ci gërëm la ilaha illallah da nga ko ci sant di koy gërëm waaw di fàttali mbokk yi yaa ngi nekk école de lutte Double Less waaw combat bi nga defoon sa retour la waaw am na loo defoon ci làmb nga jékki-jékki stand by sa retour tey nga dugg ci xale boo xamante ni mu nekk mbër di xale gis nañ sa communication ak moom nee na moo la gën a nekk xale moo la ëpp doole moo la dàq bëre loolu yaakaar naa jot nga ci waaw loolu dégg naa mu wax loolu mais nag dafa xamul saa la 5 incha allah lay comprendre saa buñ tëjee barrières yi dana xeex dana bëre ci kàttanu yàlla su bëree ma duma ko su xeexee ma duma ko su bëree ma daan ko jël bu rëy ci kàttanu yàlla waaw booy wakaam bi nga am de non ñun ñooy xale comico yi la ilaha illallah ragaluñ loolu yow ragaloo loolu waaw déedéet arbitre bi la ñuy xaar samp jaaga sa diggante ak moom xeex bu wow non ñi wala samp jaaga ak man mais ndax loolu moom xalaatu ko xelam xalaatu ko la man la ma ko waxoon ca signature ba laa koy waxaale yooru kat nga yooru la yaakaar te bu yooroo épercule bi la fiy xaar lu leer bu yoroo fekk fi épercule bi la fiy xaar daa xëy la mais nee na sa combat yi nga doon bëre ak combat bi bokkul ndax ñi nga doon bëreel dafa nekk ñoo xamante ni tey yaa leen ëppoon doole mais tey buñ xoolee ci wàllu doole moom nee na jàpp na li moo la ëpp doole est-ce que mën nañ ci xaar combat bu gaaw non loolu xalaatu boppam la rek loolu xalaatu boppam la moom moo ma ëpp doole loolu ay wax la rek saa buñ tëjee barrière yi moom dana xam ki muy dajal mooy kan mooy Damel di Kayor loolu kenn du ko wax su boobaa moom mooy comprendre la ma ko wax ni ko dinaa la bëreeg yow daan la teral la mooy li may def da koy daan ba pare teral ko ci kàttanu yàlla da nga koy daan ba pare teral ko ci kàttanu yàlla fils de Ramdan ngay waxal de waaye yow fils de Ramdan lan fii Damel lañ wax Damel seul Damel seul waaw mais en tout cas combat bi li ci des bareetul instant yi ñaata séance ngay dóor non instant bi ci weeru koor bi lañ nekk nag dañuy nekk ci contact yi dañuy dugg ci terrain bi tërën lu metti suñ paree dem ci contact yi dem laal ci poids yi tuuti rek nañ cee yaa ma gën a xam ci weeru koor lañ ne nañ cee liggéey nañ liñ doon liggéey avant instant bi moom tempo moo des rek waaw lu leer adversaire di def ñetti séance ci jour bi yow nga di meñcee moom nee na bu xëddee ba pare day dem entraînement waaw su nelawee ba midi day dem entraînement bu ndogoo ba pare day dem entraînement loolu moom la concerné rek ba tey la ma la waxoon rek la ma la waxoon laa lay wax rek moom lu mu fi indi rek lu mu baax ñu ngeer ko ci kàttanu yàlla lu mu baax nga ngeer ko wallaahi la ilaha illallah allah accu la amul bàyyi waaw roq buy sedd amul fenn ci li baax la amul roq buy sedd lan nga koy yóbbante la ma koy yóbbante kay moom leer na naañ na waaj bu baax a baax moom ak i mbokkam di ko ñaanal jàmm nag di ñaanal suñ bopp jàmm ba le 5 incha allah ñu daje arène nationale ñu bëre ci fulla ak ci fayda ma daan ko jël bu rëy ci kàttanu yàlla ko mbaaxam mais mën nañ ci xaar combat bu gaaw non combat bu gaaw vite fait et bien fait lay doon amul xalaat su yéexee ci moom la bu yéexee ci moom la waaw mais lan lañ ci mën a xaar ci côté mobilisation non parce que moom jël na ay bolog yu bari yow nag ku la xam ne fii nga dëkk waaw dëkk la boo xamante ni xale yi fi nekk dañoo bëgg làmb bëri na champion yoo xamante ni ñu ngi fi bàyyi ko ci côté mobilisation wàccaay bi fu mu toll waaw wàccaay maa ngi ci mën a sama gaa yëpp di wàcc bu yàgg ba léegi pare nañ instant bi fi mu toll ni bis ba la ñuy xaar rek le 5 incha allah ñu takk jóg dem jëli liñ moom ci kàttanu yàllaa ko mbaaxam la ilaha illallah mais est-ce que am na tey làmb buñ ko waxee côté bi ñu bari ay champion la dañuy mobiliser mais dañuy manqué ay jàppale est-ce que loolu tamit yow dal na la comme ci yenn autorités yi waaw wala yenn bonne volonté yi waaw instant bi nag ay jàppale moom tempo la rek yaa ma gën a xam bonne volonté yi moom gisaguñ ñu bëri mais nag
incha allah dina ñëw. mais woo leen à travers Jàmmaarloo TV. ñu waaw jàppale la incha allah doomu dëkk bi nga. waaw dañ leen di woo kay ñoo ngi woo monsieur le maire Adama Sarr di woo Wade di woo Père Ndiaw Thiam moom tamit ñu ngi koy woo Pekes. Père Ndiaw ñu ngi koy woo bu baax a baax. As Amad ñu ngi koy woo bu baax a baax. di woo Mamour Diop Modou Kamal di woo Baye Djili maa ngi woo sama gaa yëpp daal ñoom Lamine nag gaa yëpp daal mafia bi tout bàyyi woon kenn. ñu ngi leen di woo ci combat bu baax a baax ñu jàpp ci bu baax a baax. waaw ak ñoom Mbaye gaa yëpp. mais looy wax seen président. waaw président bi moom mention spéciale laa koy wax. père moom gis nañ taxawaay bi mu taxaw wax dëgg yàlla. ñoo ngi kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. xanaa liñ koy ñaanal mooy le 5 rek yàlla may ñu ndam lu rëy ñu bégale ko loolu rek la ñu ñaan. instant may ko victoire bi. waaw may ko victoire bi Famara moom def na ci rôle. waaw def na ci rôle bu rëy joué na ci rôle bu rëy. Ikiri Double Less daf ko bëgg a yëkkati waat. waaw loolu boo xamante ni fu raw foofu la nekkoon te ku mel ni yow ak yeneen champion yi fa nekk ay Bassa Thiès am nañ ci ñoom ñu yaakaar kon jaaru na boo toogee fii nga gën a bàyyi xel lu ni mel rawatina waa Ikiri bi nga ay xale ñoo xam ne ñu ngi sa ginnaaw. lu leer nga wax maa ngi gërëm waa Ikiri bi ñëpp ñoom tamit coach si ñoom Mbaye ñoom Lampar ñoom Boy Waalo gaa yëpp maa ngi leen di bégg bu baax mbër yi fi takk ngemb ñëpp ay bébé Balla ay Biram maa ngi leen di bégg bu baax a baax sama gaa yëpp daal bàyyiwuma kenn ay bàcc guy gi yaa ma gën a xam ñoom Khalil Jonwaar maa ngi leen di bégg comme bébé Bassa Thiès bi ngay wax moom tamit aussi ñoo ngi leen di bégg bu baax a baax ñu ngi jàpp ci contact yooyu yëpp Père Bada Faye moom tamit ñoo ngi koy bégg bu baax a baax waaw. en tout cas mu nekk lu am solo mbokki Jàmmaarloo TV. waaw gis ngeen ko mi ngi noonu xale la day xeex day bëre di champion te day mobiliser boo xoolee fi ñu ko fekk nii nga xam ne gars yi bëgg nañ ko doomu dëkk bi la ñu ngi koy bàyyi xel donte mi ngi ci café gi ku ne xam na ni buñ nekkee ci sëwru Ramadan gox-goxaat yëpp dañuy def lu ni mel nañ ko jàppale ndax mbër la te bëgg gi mi ngi ci moom boo ko fekkee fi muy bëree da ngay xam ni kii place am sax fii nekkul ci làmb waaye nag jël na xale boo xamante ni xale bu mën a bëre xale bu ës boo xamante ni ñoom ñaar combat jànk la te combat bu neex la léegi yow nga ni day xaar day xaar waaye baax na en tout cas mu nekk loo xam ne yàggatu lan ngay wax promoteur bi Ama Dia. Ama Dia ñi ngi koy sant indiwaat ci làmb. waaw Ama Dia mi ma indiwaat ci làmb mooy ñi ngi koy sant di ko gërëm quoi di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di ko ñaanal réussir ci combat bi nga xam si le 5 bi mu dëgmal incha allah. ndeysaan waaw kon ñu bàyyi la. waaw ñu ci café gi. xool gaa yi ak segg beeg ndax dégg naa yéen a dàq segg café. waaw lu leer diggante Kër Massar ak li ko wër. lu leer kon ñu joxante rendez-vous ba kañ. waaw xam naa ba le 5 incha allah. ba le 5 avril. waaw ci arène nationale. waaw ci arène nationale. di gërëm léegi adversaire dernier mot bi nga koy yóbbante en attendant lan la. kay li ma koy yóbbante bariwul rek. su bëree ma daan ko su duma soo xeexee ma duma ko rek ci kàttanu yàlla. waaw loolu moom na dugg ci noppam. ilaha illallah. bu gaawee ci moom la bu yeexee ci moom la. keroog dama ko woo ni ma mafia am ñoo mën sa mafia. waaw dina lay jàpp daan la seen mafia ñëw jàpp daan la. loolu ay soob la. ah mais loolu lañ wax de. loolu day xaar mafia am ñoo mën gaa yi. loolu day xaar. loolu day xaar yow. ay la xel. loolu am lay bàyyoo mu ni ma bam ne. déggoo li ma la yaay doom. le 5 laa la wax lay comprendre. ndeysaan. le 5 lay comprendre bu soobee yàlla incha allahu rabbi. dëgg la. dañ koy jàpp duma ko daan ko ci kattanu yàlla. waaw moom du mooy ki ñuy baare suñu yoon quoi dañoo ne ci yoon. war a dem te du moom moo ñuy kii dafa doon loo xam ne dafay war a jaar suñuy loxo jàll rek. ndeysaan noonu lañ ko jëlee quoi. jërëjëf. waaw en tout cas tamit di jàll la lancer benn message promoteurs yi nañ gën a bàyyi xel Ikiri Double Less wala école de lutte Double Less président mi ngi fa ak Père Bada yaakaar naa ku leen ci woo xale yaa fa nekk bari na ñoo xamante ni amagul combat ku mel ni tête de file bi Bassa Thiès ak yeneen champion yoo xamante ni war nañ ci bëree ndax dañuy xeex dañuy bëre te dañuy mobiliser te Ikiri boobu dafa bokk ci làmb boo nee Double Less ne bàyyi Balla Gaye ne bàyyi Sa Thiès nekk koo xamante ni tamit fii ci Kër Massar buun bi ñëpp bàyyi woon nañ ko xel xamoon ko bu baax a baax na ci promoteur yi jàpp ba Ikiri bi xale yi mën di bëre dafay nekk lu am solo mais président nag maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane bu baax vraiment gis nañ ni muy taxawoo mbëru école de lutte Double Less gis nañ ni mu leen di bàyyi xel ba saa boo leen di ñëw arène nationale di xool seeni adversaire sax day bàyyi ay yitteem yëpp daal di ñëw mais yaa gis na est-ce que gis na adversaire bi ngay bëre non président parce que rek la gis daal di validé quoi mbaa du nga gis arène nationale tiit non amul lu muy tiit am na ki mu àndal waaw kontaan naa ci yow lu leer ay ta mi ngi noonu damel merci beaucoup waaw jaajëf waaw bëgg gaa yëpp rek fàtte woo kenn non maa ngi siyaar ñëpp nag di woo waa Kajoor gépp te nag bàyyiwuma kenn Kajoor fépp nee na nga ñaanal Milkzo rawatina waa Njompi quoi Milkzo moom tamit daa nekk ci combat yal na ko yàlla may ndam yal na ñu yàlla boole may ndam ñun ñëpp waaw dégg naa ci ñëpp rek kontaan naa ci ñëpp maa ngi siyaar ñëpp waa di woo waa Touba encore fàttewuma ñen
di gërëm soxna si bu baax a baax moom tamit jàpp na ci combat bi moo ma gën a bëgg combat bi sax soxna moom mi ngi jàpp ci combat bi. non moom moo ma gën a bëgg combat bi sax laa ilaaha dëgg yàlla illallah. moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant bu baax ndeysaan ok jërëjëf jërëjëf merci beaucoup siyaar nañ. jaajëf